iman dafa baalu àq dafa tapet wala xaw ma lan ak la ba kii Seydina Muhammad wat naa ko ci li may bëgg a wat. la hawla wala quwwata illa billahi azim. salaam gaay maa leen di ziar bu baax a baax suñ invité tey moom duñ leen ko présenté na boppam bu pare léegi dañuy dem ànd ak Iman Iman tey ngeen dee de. bon man duma bëgg rek ñu wax ma ñun ban pays la ñu nekk vraiment ñu wax ma ci ban dëkk la ñu nekk. waa Iman instant bii de ñoo ngi Sénégal moom ci dëkku Sénégal lañ nekk mais yow nag ci ban pays nga nekk yow. de un vous savez très bien que ni man Iman je ne suis pas n'importe qui dans ce pays xam ngeen ko bu baax a baax a baax. ferme-moi. Iman xam nañ ne doo n'importe qui si dëkk bi mais Iman problème bi lan la lan mooy problème ba nga génn di wax. man Iman interview nañ ma allo Sénégal. lu sama la. ma wax ci Sonko ñu ne ma Iman ma ne naam ñu ne ma soo communication baaxul. mais Iman war ngaa sant Ousmane Sonko de ndax moo tax ma xam la man mii di wax yow moo tax ma xam la mais mbaa jégalu nga. ma génn ci Sénégalais yëpp baalu leen ak ah ça ne vous donne pas le droit que. cey Iman suñu star bu bees bi maa gars yi baal nañ la àq rek maa gars yi baal nañ la bu baax a baax àq. ni Iman dafa baalu ak dafa tapet wala xaw ma lan ak la ba kii Seydina Muhammad wat naa ko ci li may bëgg a wat. yow Iman tapit bu mag nga ndax dañ la bipéré nga commencé génn di tarare ça veut dire que kon ragal bu mag nga mais wax ñu problème bi lan la bokk. tey dama génn sama manager woo may dem studio. ay xale yu ay n'importe qui ay xale yu tekkiwul dara si dëkk bi. ferme-moi. yow de def nga sa boobu star nii ba toog nee nga yow daal yaa tekki si réew mi quoi mais boo yooyu noonu luñ la def nga ne. ay Iman ma ne naam yow yaa doon wax si Sonko ma ne waaw. ñu commencé yow da ngaa réew am tuuti visibilité ah commencé. yow daal nee nga doo tapit quoi booy koj nañ la bëgg laa noq léegi lan mooy sa taxawaay léegi da nga waroon affronter ak ñoom. ooy ay ñoo xam ne tekkiwul tos si dëkk bi tey bari vous croyez que ne dëkk bi amul loi. la hawla wala quwwata illa billahi azim. Iman daal yow li nga nekk di bandi rek ndeke tapen nga Iman looy wax wala bippe ba ngay tararare nii. da ngeen yaakaar ne dëkk bi ku leen neex boo leen génnee ngeen laal ko billahi wallahi taala Iman Junior de ku ko laal. laal nga laaleek jolof bii nii parce que alxuraan ku ko laal nga laaleek. Iman nee nga bandi nga daal asimer rek wala nga génn baalu àq gars yi baal la àq. vidéo lu ma si waroon def naa ko ba pare léegi lan mooy problème bi. bañuñ ci nanga def ñu ngi tane. waa Iman dañoo doyalul gars yi nee nañ nga génn naa defaat beneen vidéo baalu àq ba ñu baal la ba pare waaw. li ma si waroon def naa ko ba pare doon ma may sama jàmm ngir yàlla booy yéen Sénégal lu seen problème. affaire yi. Iman daal ni ngay waxee nii daa mel ni da nga tiit quoi wala da nga am lu la metti Iman wax ñu waaye lan mooy sa problème exactement ba nga génne nii di wax. am naa lu ma metti nag am naa lu ma metti ba si kanamu yàlla tooñ ngeen ma nag. ferme-moi. mais Iman yow yaa tooñ xanaa kay da nga war a génn baaluwaat mais Iman yaa gaa yi rek a yem yéen ñëpp a yem. vous croyez que ni man daal si n'importe qui ba su ma génnee ku mu neex laal ma ku mu neex nga ne yéeyaay da ngay dóor Iman. du yaa ne dangay bandi lu yow dañ laa war a ñuus waruñ laa dóor kese dañ laa war a ñuus mais Iman ñan ngay waxal nii sax. yéen waa Sonko yéen laay waxal. lu sama la. man si apolitique sama yoon nekkul si ay politique wax naa leen ko waxati naa leen ko. ferme-moi. xanaa biñ la tiitalee ba nga tiit ngay soog a naan sama yoon nekku si politique lan nga doon wax Sonko lan nga fi doon wax Sonko. tooñ naa leen génn naa baal leen ak génn leen si man. bañuñ ci nanga def ñu ngi tane. Iman li la si dugal génnewu la si de xaw ma lan moo la wax loo woon ba nga wax loolu mais yaakaar naa dañ ko rëcc nag. wala ay garde rapproché ngeen bëgg ñu wutal ma wala yéen la mooy seen problème. bañuñ ci nanga def ñu ngi tane. Iman gars yi daal nee nañ doyaluñu nee nañ nga génn defaat beneen vidéo baaluwaat ak su boobaa ñu soog laa baal. wala yéen ku baal doo leen ko baal yéen de yéen ay yàlla sax buñ ko tooñee baal ko mu baal ñu. moo wax ay boo yu tekkiwul tous si dëkk bi koj ma naan maay Iman lii jël seeni xeer ak lu. bañuñ ci nanga def ñu ngi tane. Iman yow daal bul daw res yaa bippe booy Ousmane Sonko yi booy ñëw wuyu si la bul daw res de. waaw protection nag jot na il faut ma dem police. dem police kon Iman ana fit bi nga doon jaay
waa mais Iman yow lan ngay wuti police sax police loo fay wuti. porter plainte waaw jot na waaw. lu sama la. parce que day jaadu nag ngeen xam ne man Iman maa ngi commencé sonn. mais Iman xanaa bi ngay dugg waxuñ la woon lan nga fi war a fekk mais Iman ñan ñoo la sonal Iman. su ma génnee ñu may karkaraatoo wala man amatuma droit wax sama opinion. lu sama la. mais Iman am nga si droit de am nga droit wax sa opinion moom mais bul sosal nit bul waxal kenn lu mu waxul. xanaa man duma citoyen comme ñëpp lan mooy seen problème parce que Seydina Mouhamed li. bañuñ ci nanga def ñu ngi tane. Iman citoyen nga mais yow li nga wax moo ëpp li nga sos moo ëpp xaw ma nag noo koy jàngatee. am naa lu ma métti billahi wallahi taala am naa lu ma métti. léegi nii maa ngi nii di dem police. mais Iman bul dem police waay booy dañuy foo rek bul dem police ak boo demee police lan nga fay wuti. def sama déclaration parce que du benn yoon man moo wax li may wax génn ay nit di ma teree génn di ma menacer ay xeetu menace yu ne jot naa ko. ah Iman affaire mujjee naa métti de mais dala yar pour beneen yoon booy wax nga xam bu baax li ngay wax. sama téléphone xeetu menace bu ne gis nga ko si léegi naa may dox si mbedd mi ngeen may koj moo leen dese. bañuñ ci nanga def ñu ngi tane. Iman da nga foogoon ne noonu la yombee quoi da ngay tax wax wala la neex ba mu neex na nga génn si affaire yombeewul noonu de. loolu moo leen dese waaw baax na nan leen si dem man influenceuse bu toll ne man porteuse de voix bu toll ne man. Iman noo toll yow tamit man mii di wax ak yow nii fan yii laa la xam te Ousmane Sonko moo tax ma xam la sant ko bu baax. yéen da ngeen dem samay tànk tuuti ngeen si de xale bi nga xam ne yaayam da koo yaakaar. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. waa Iman sa ñaanu yaay boobu nag daa mel ne instant bii nii moo ngi bëgg a nax saay ndax li la génn loo ba nga génne di wax ci Ousmane Sonko loo xam ne xamoo ko xamoo sax lan moo la wax loolu day tax beneen yoon doo ko defati rek. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. waa Iman nee nga yow doon n'importe qui si dëkk bi kon lu tax ngay génn di wax loo xam ne gëmoo ko di wax loo xam ne dara amu si di sos di teg xaw ma nag lan moo la si dugal Iman yow. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. waa Iman ñooñu noonu nga xam ne ñoo la bëgg a noq ñooñu nga xam ne ñoo lay koj ci mbedd mi di la message ci sa téléphone ñooñu noonu su ma leen mënoon a fay dama leen di fay ndax xale bu réew moom loolu kese moo baax si moom. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. waa Iman du ne nga yow artiste nga teg ci yow rappeuse nga dangay rap xanaa yow xamoo lan mooy logique ko rap yow xanaa xamoo ko booy waxati dara na fekk mu leeral nañ nga daw see wax. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. waa mais nee nga nekkatoo n'importe qui si dëkk bi ñan ñoo la xam Iman ñan ñoo la xam man mii su ma la xamee à cause ci li nga waxoon ci Ousmane Sonko moo tax ma xam la moo tax war nga kaa sant bu baax gërëm ko. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. waa jaajëf gaay jaajëf Iman lañ invité woon tey xam naa ba ci beneen vidéo abonné leen amee vidéo bi ba ci beneen vidéo day tax rek pour beneen yoon balaa muy waxati dana xam lu muy wax bu baax a baax. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee.